yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي mbokki téléspectateurs yi seetaan cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sunu kàddu tey na dañ koy doore baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gis ngeen ko noonu mooy génn àdduna Mohamed Boun Abdallah Dionne moom moo wàccu liggéey tey jii fële ca France ñu ngi koy jaale ñëpp Mohamed Boun Abdallah Dionne nag bu ñu fàttale ko nekkoon na fi premier ministre du Sénégal waaye tamit ba mu jógee ko ci primature itam nekk na ci ruqam kenn déggaatul ko ba ci élection présidentielle yi génn moom mu bokkoon ci candidat yi nga xamante ne bi demoon nañ ci élection yi moom moo ñàkk bakkanam tey jàngat bi dëgg nag yàlla nañ ko li ñu ko war a ñaanal yàlla kon dëgg mooy ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko ndax bu ñu xoolee ci weeru koor yu mu dem rek mu ngi ci fukki fan yu mujj yi yàlla na ko ci yàlla defal lim ci digle waaye liñ ciy jàngatee nag mooy lépp lu nit di ut na ko ut ci dal comme moom lépp lu nit di ut na ko ut ci utin wu dal ndax utin wu ñaaw amin wu ñaaw ba teg ci di ca jëf-jëf ju ñaaw comme ni ko wéykat ba waxee ba deena jaas ñi xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na waaye Mohamed Boun Abdallah Dionne kenn mënul wax ne utee ne nii wala utee ne naa ci ut boo xam ne ut bu safaanoo la kon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla xaare àjjana bi jaay rasul alayhi salaam lii rek lañ noonu nañ ko indi kon dañ leen di bàyyi ak témoignage yi nga xamante ne bi jël nañ ko fële ci sunu mbokk Feeling Dakar yi su ko defee ñu dëgtal leen ko Ibrahima Sall moo nekk ci montage bi salaamaaleykum. maa ngi lay fay. jërëjëf tey ñu gonte ak tiis ak la décès de Boun Abdallah Dionne ko minoon la lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju. waaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kin ñëpp ci yàlla la ñuy jógee te ci moom la ñuy dellu Mohamed Boun Abdallah nag man sama magu bopp la woon wax dëgg yàlla ku nga xamante ne au delà de la politique on avait quand même des relations personnelles muy ku may doon yedd ku may xelal ci lu bëri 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 amoon ci moom cofeel mu amoon ko ci man tamit te ma mën a seede ne jullit xàqan moo dem ku gëm yàlla moo dem ku ko yaakaaroon moo dem am bis bu rafet nag ndax démb la mu di ci def seen laylatul xadr te moom mu doon taalibe Cheikh Ahmad Bamba bu wér kon jàpp naa ne dem na gannaaw bu mu defee laylatul xadr te tey jii la laylatul xadr bi nga xam ne mooy ñaar fukki guddeeg juróom ñaar bi nga xam ne moom la ñu tegtal nañu ku ñuy wut laylatul xadr nañ ko ci dàkk kon nag yal na ko yàlla suñu borom xaare àjjana amiin yàlla na rëcc lu mu fi doon def yal na ko yàlla teeru te teral ko lépp lu mu yaakaaroon ci kaw suuf yàlla na ko gis nit ku baax la woon c'était un homme bien koo xamante ne la ku Sénégal amal njukkal la ndax bokk na ci premier ministre yi gën a yàgg ci primature liggéey bu wér ci plan Sénégal émergent expression boobu nga dégg le Sénégal de tous et le Sénégal pour tous expression la boo xam ne moom mooy géniteur bi kon nag yàlla na ko yàlla yërëm yàlla jégal ko xare ko àjjana bu baax a baax. lan nga ñu mën a wax ci digganteem ak président yaa ngi koy wax tout à l'heure digganteem ak président yàgg na mooy premier ministre bi gën a yàgg sax ci poste boobele mais li ñu yee mooy bi ñu ko wàccee aussi deful coow tekki tekkaral nekk ci côté président loolu lan nga ñu ci mën a wax monsieur le ministre Zator. moo lay wan ne c'était un homme d'état jusqu'au bout des doigts. parce que jamono ji la xew mooy koo wàcce rek mu mer ngembu di la xas di la saaga kenn mus ko dégg mu wax lu ñaaw président de la république wàcc na nekk ci ay mbiram nekk ci ay liggéeyam dugg dans le secteur privé récemment le démissionné conseil d'administration BICIS yooyu yëpp day wane ne c'était un grand homme ba muy dugg ci politique mu xamale ne politique ak éthique moo war a ànd donc mënul nekk ci benn société nekk fa président de conseil d'administration ba pare di def politique donc vraiment nit la ku baax nit la koo xamante ne daal ñu li ñu desee mooy ñaanal ko yàlla mu xare ko àjjana may jaal soxnaam di jaal frère am l'honorable député Cheikh Diop Dione di jaal Sénégal yëpp di jaal waa Gossas yëpp yàlla na ko yàlla vraiment teral ko te ma ñaan bu ñëwee ñibbisee askan wi yàlla nañ ko rendre hommage bu mu mérité ndax nit la koo xamante ne nit ku mérité hommage national la
Inch'Allah. En tout cas, merci beaucoup, monsieur le ministre Zator. Nous le jaale, on sait qu'il y a une sous tension en t'entendant parler. En tout cas, nous le jaale bu baax a baax. Merci beaucoup d'avoir répondu. Jërëjëf merci. Jërëjëf Mor ñu koy gërëm monsieur le ministre Zator Mbaye la woon ñu koy jaajëfal xanaa baal rek nga wéyaat le temps aussi ñu xoolaat si on peut avoir ki nga xam ne moo di l'honorable député wala peut-être d'autres responsables venant ci langue politique bi. allo salaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam Baye la ñu lay ziar. waaw kii Baye la ñaani numéro 2 maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre internet bi nii. jërëjëf. xanaa xabaar yooyu moom mujj a dégg léegi ci suuf rek ñu ñuy jaale ay bokkam. di ko jaale Sénégalais yëpp parce que Sénégal bu ñu waxante li fi nekk ñun ñëpp ñoo bokk lépp. xaj na leen di kay mooy waa APR moom vraiment moom ñoom seen coono yi bopp la mais ñu ngi koy jaale daal vraiment Sénégalais yëpp. mais concernant tamit également li nga xam ne xew na ci réew mi muy ma dégg noonu coow loolu nga xam ne am na bañ ne Madiambal Diagne nag moo ko bind moo ne lépp lu Macky Sall signé woon effacé nañ allo Khadim allo allo waaw ma ñu dégg waaw ma dégg mu ne lépp lu Macky Sall signé woon dindi nañ ko sànni ko fële loolu moom président Macky Sall moom xam na ko parce que moom di mu remplacé Abdoulaye Wade dafa dem fële am ay oto yi ñu mayoon ñu sëriñ ceeb ak yi ñu xam ne dañ ko joxoon chef de village yëpp dafa nangu woon waaw yow nag yow mën a nangoo yooyu ba pare ndax nga ne signature am wala boobu moom tamit ñu gañe muy signé loo xam ne léegi rek ne li muy signé nii ku fi ñëw di ko ñu sànni xoolal loolu sama sëriñ moom la loolu la doon bañal Abdoulaye Wade ba dem nangu ci oto yi mu joxoon chef de village da nga ko fàtte lan moo tax président Macky Sall moom mooy ñu gañe ko ba pare muy jëlaat ay dégagé gis nga alors que ordre national de li ñu doon jox communication traditionnelle ñooñu nan lañ liggéey réew mi communication traditionnelle yi Macky Sall doon décoré di leen takkal ay ordre national de ak ordre national de mérite ñooñu nan lañ mérite lan lañ liggéey yow da ngay décoré ñu liggéey def daal taxawaare ci mbedd yi nga di leen décoré mais xoolal loolu sama sëriñ mooy décoré kay da ngay décoré kuy liggéey yow moom lu mu dee yaa ngi xiis chaque jour même boo amoo xaalis amoo oto mais yaa ngi liggéey bi mais ku liggéey defu dara loo koy décoré wala boog mu fekk train bi bëgg a daanu au moins mu def benn geste ñu fexe ba train ba gaañu fa kenn wala mu nekk ci mbedd mi sax bu gisee lu yàqu mu defar ko kooku mooy citoyen ko xam day wër di wut lu intérêt boppam taal see oto di wër ay bureau wut lu ñu nekk mais ñooñu loolu lay décoré xam nga Macky Sall dafa dem ba ci fin bi dafa jaaxle mais nag ki génne léegi xam na ne dafa jaaxle ñoom ñëpp parce que Macky Sall lan moo tax APR ñu éliminé leen premier tour loolu yéen ay journaliste war ngeen ci def gëstu gis nga premier tour boobu APR toog gis nga yàqal leen dañuy def leen a naaxloo ndax feegi fan feeg 15 jours te doon xam nga nguur gi day war a daal mais feeg 1 mois koo ci seeti da nga fekk mu feebar parce que dañoo tiit boobu ñu tiit noonu lu tax Sénégal yi sanctionné APR premier tour loolu jaaxal na leen moo jaaxal Macky Sall jaaxal ñeneen ñi àndoon ak moom ñëpp ñu doon ñu ci bëri ñu ngi feebar lu bu métti moo leen jàpp te tàngoor ñu ko ñaan 46 degré 47 ñoom boo leen fekk ñu ngi tàng am na lu leen tee parce que Abdou Diouf dem na deuxième tour Abdoulaye Wade ñu yëkkati wër ko ndomba dem na deuxième tour mais APR ni ak émergence bi ñuy wax émergence coow ñëpp ñoom ñii ñëpp génn ñii ñëpp ak complot bi complot ba tuumaal Ousmane Sonko sonal ko witti tëj ko ba boole ko dimanche bay mi tey ba dimanche yi nekk ci palais bi ñu tëj ko 1 an ci kaso bi mu génn dem jubali directement ci palais waxoon naa la woon noonu la ita xadd amran fa inama yàqul loolu kun fa yàqul bëgg naa nga di ko baam nit ñi nañu bàyyi dogaale doomu jaamu yi ñu tuumaal Ousmane Sonko mi yàlla moo ko fi indi billahi bu doon góor gu dëng lu mu ñaan yàlla du ko nangu mais Ousmane Sonko dañ koo tooñ yàlla jóg jàppale ko ba ñu fal fulayam boo xam ne ko mbumam doomu la jël na ko am solo ngul loolu moo ko indi ba seet ba pare tas parteem jàppale ko 2800 personnes yóbbu leen ci 100 mètres ci 7e ba léegi ma gis ñu génn barki démb ci ma gis ñu def vidéo billahi damaa rus bu may ndox ku génn rek ne man di defuma dara man de dañ naa fekk sama kër yaay man de dañ ko ma damaa fekk ma takk benn brassard loolu nga di ci tëj nit jaay doole gi APR nekk wala moom la nit ñi meree nit ñi dañoo meree APR ci jaay doole yàlla na yàlla jëlee fii ba gouvernement bees bu ñu dugal kenn bu mu ci dugal benn koo xam ne APR nga dugal benn transhumant bu jóge APR buñ ko toolee ci gouvernement man danaa wàcc ci mbedd mi
jërëjëf. voilà moo bëggoon nañu jokkoo ak kenn koo xam ne jege ñaaleem la jàpp naa ne sax mooy bras droit Boun Abdallah mais je pense qu'il est dans le soc bi may wax ak man sax mu ngi commencé di jox yooyu mais on verra si on peut avoir d'autres réactions le temps aussi peut-être ma baal rek nga wëyaat ak internautes yi ci par rapport ak waxtaan bi ñu xoolaat. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna ñu ngi lay ziar. ñu delloo ziar baax a baax. alhamdulilah yaa ngi andi rek. allo. oui. dama bëggoon wax sama xalaat. ñu la teelu. waaye ñu ngi ñaanal. jaaxal ñeneen ñi àndoon ak moom ñëpp suñu tool ñu ci bëri ñu ngi feebar lu bu métti moo leen jàpp te tàngoor ñu ko ñaan 46 degré 47 ñoom boo leen fekk ñu ngi tàng am na lu leen tee parce que Abdou Diouf dem na deuxième tour Abdoulaye Wade ni ñu yëkkati wër ko ndomba dem na deuxième tour mais affaire bi ak émergence bi ñuy wax ni émergence coow ñëpp ñoom ñii ñëpp génn ñii ñëpp ak complot bi complot ba tuumaal Ousmane Sonko sonal ko witti tëj ko ba boole ko dimanche fay mi tey ba dimanche yi nekk ci pale bi ñu tëj ko 1 an ci kaso bi mu génn dem jubal directement ci pale waxoon naa la noonu la isa xada amran fa innamaa yaqul kun fa yakun bëgg naa nga di ko baam nit ñi nañu bàyyi dogaale doomi jaamu yi tuumaal Ousmane Sonko mi yàlla moo ko ba indi billaahi bu doon gonu ko dëng lu mu ñaan yàlla du ko nangu mais Ousmane Sonko dañ koo toog yàlla jóg jàppale ko bañu fal bu layem boo xam ne ko mbubam doomu la jël na ko am solo nguri loolu moo ko indi Pastef ba pare tas parteem jàppale ko 2800 personnes yóbbu leen ci 100 mètres ci sëj leen ba léegi ma gis ñu génn barki démb ci ma gis ñu def vidéo billaahi damaa rus bu may ndox ku génn rek ne man di def bu ma dara man de dañ naa fekk sama kër yaay man de dañ damaa fekk ma takk benn brassard loolu nga di ci tëj nit jaay doole gi affaire nekk wala moom la nit ñi meree nit ñi dañoo meree affaire ci jaay doole yàlla na yàlla jëlee fii ba gouvernement bees bu ñu dugal kenn bu mu ci dugal benn koo xam ne affaire nga dugal benn transhumant bu jógee affaire buñ ko toolee ci gouvernement man danaa wàcc ci mbedd mi jërëjëf voilà moo bëggoon nañu jokkoo ak kenn koo xam ne jege ñaaleem la jàpp naa ne sax mooy bras droit Boun Abdallah mais je pense qu'il est dans le soc bi may wax ak man sax mu ngi commencé di jox yooyu mais on verra si on peut avoir d'autres réactions le temps aussi peut-être ma baal rek nga wëyaat ak internautes yi ci par rapport ak waxtaan bi ñu xoolaat. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna ñu ngi lay ziar. ñu delloo ziar baax a baax. alhamdulilah yaa ngi andi rek. allo. oui. dama bëggoon wax sama xalaat. ñu la teelu. waaye ñu ngi ñaanal ki wàññeeku di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm. allo. maa ngi leen di bu baax a baax. ma ne ki wàññeeku ñu ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana. xare ko ci àjjana fi taw si rafet nañ jot ci moom ci weer bi ko yàlla jël muy weeru koor. waaye dañuy man parfois damay toog si yàgg man jaaxle xam ban Sénégal la ñu nekk parce que mënu ma comprendre ñi nga xam ne dañuy commentaire naan ku ànd ak mag ku baax mu ta ànd ak Macky Sall xanaa ñoom ñooy yàlla. ñoom dañoo yegg Waly Diouf di yëpp mais ñoom ñoo bëgg a jël place yàlla nekkuñ ci xolu jaam ñi nañ bàyyi yàlla àtte jaam ñi bu ñu àtte jaam ñi te deewaguñu yàlla moo xam ki baax ak ci bon loolu du mbiru jaam mbiru yàlla la ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm sa xare ko àjjana. non 77 842 19 19 daal may dem ñu wéree kan la yéen 77 842 19 19 su ko defee comme ni ñu koy rek daal di defee 77 842 19 19 ngeen rek wéy di ànd ak ñun ci émission wax sa xalaat bi comme ni ñu xëy rek daal di koy gis nit ki tout à l'heure allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum allo. voilà Mor je pense ñu ngi si ak monsieur le madame le ministre Assome Diatta madame ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Bamba. jërëjëf tey ñu gonte ab tiis mu daal ci ki nga xam ne moo di candidat bi di Boun Abdallah Dionne yow nga nekkoon également ci gouvernement wu président Macky Sall ban témoignage nga ñu mën a defal ci jëmm joojee. mu nekk nouvelle quand même bu tiis nouvelle boo xamante ne bu tiis la dëgg parce que le premier ministre Boun Abdallah Dionne nekkoon nit ku baax man j'ai eu la chance balaa ma bokk ak moom gouvernement liggéeyoon ak moom en tant que conseiller technique boobu mu nekkee premier ministre
te li ma gisoon ci moom li ma jàng ci moom mooy nit ku gëm kilifteef waaye nit koo xamante ne li muy jiital tamit intérêt Sénégal la ndax man bi may jël bi may confirmer en tant que conseillère technique boobu moom foofu la ma fekk ci cabinet boobu maa ngi nekkoon ci cabinet madame Aminata Touré mu nekkoon premier ministre mais néanmoins moom bi mu ñëwee daf maa confirmer alors que xam nañ ni un premier ministre buy dem dafay dem avec son cabinet léegi maa confirmer donc jéemul xool fii laa bokk wala fële laa bokk mais dafa considérer ne fonctionnaire laa rek fonctionnaire boo xamante ne mën naa amal njëriñ réew mi donc ku mel noonu tey jii bu fi jógee vraiment nekk na lu diis vraiment ci man mu nekk un profond regret vraiment ci man dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla mi mën na mi am yërmande yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. madame la ministre yaa ngi koy wax yow jot nga liggéey ak moom ci ni mu gën a yaatoo nga nekkoon également conseiller bi tout mais lan nga ñu mën a wax à part tekki-tekkaaral bi à part sedd bi moom ci jikkoom naka la meloon concrètement. xanaa ku am pas-pas ci liggéey. ku am pas-pas ci liggéey te ku loyal wax dëgg yàlla parce que bi ñuy liggéey ak moom d'abord en tant que conseiller technique gis nañu loyauté bi mu amoon vis-à-vis du président de la République waaye tamit en tant que ministre dafa nekkoon un premier ministre boo xam ne doon apporter du support maanaam c'est un premier ministre support buy jàppale les ministres pour rek ñu atteindre les objectifs mu nekk aussi un frère un grand frère c'était un grand frère pour moi parce que am na ay conseils yu bari yoo xamante ne bu fekkente ne ci wàllum liggéey rek ngeen sekk pour kooku du la ko jox donc lu nit la koo xamante ne vraiment xëy na li ñu gis ci moom rek la ñu gis ci moom la ñu xam ci moom mais il est plus profond que ça ku am engagement ci réew mi ku baax ku am dal ku sonalul nit ñi daal parce que boo nekkee am na ñoon bu ñu nekkee premier ministre mën nañoo voilà yëkkati mbagg am fu ñu lu ñuy waxee ak yeneen ministres yi mais ce n'était pas son cas lui au contraire il était toujours ouvert li ko ñoroon rek mooy nañu atteindre les objectifs donc c'est vraiment une grande perte pour notre pays le Sénégal. yaa ngi koy wax loyauté envers le président Macky Sall loolu tax na bi mu ko jëlee ci poste premier ministre dégguñu ko mu ŋàññi dégguñu ko également mu wax dafa nekk derrière le président Macky Sall aussi. absolument oui absolument absolument. lan nga ñu mën a fàttali rek loo xam ne loolu marqué ci moom bi ngay liggéey ak moom. li may fàttali rek mooy bi ma nekkee surtout conseiller technique daf ñu doon wax ni. le conseiller technique dafa war a éviter di mel ni kuy mettre en mal le premier ministre avec les ministres parce que nee na loolu dafay boo ko xasee ba def rek da ngay ubbi la boîte à Pandore donc loolu dana nekk yóbbante bi may defaale le premier ministre bi ñu fi nommé léegi monsieur Ousmane Sonko mu xam ni quand on est premier ministre ça ne veut pas dire que tu as droit de vie ou droit de mort sur les ministres. waaw donc ça c'est pas le propre du premier ministre sinon rapidement le premier ministre mën na nekk tombé en disgrâce. donc loolu bokk na vraiment ci conseil yi nga xam ne jox nañu ko et comme laaj nga ma ko mu tombé ci contexte. boo xamante ne conseil boobu mën naa am njëriñ. vraiment ma ciy profité rek wax fàttali loolu. jërëjëf en tout cas merci beaucoup madame la ministre ñu lay jaale aussi parce que comme ni nga ko waxee ku ko jege woon nga et puis jot nga liggéey ak moom jërëjëf. jërëjëf merci beaucoup Mor mu nekkoon madame la ministre Assome Diatta xam naa on verra également si on peut avoir d'autres réactions ma bàyyi la nga wéy di jël internet yi. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi leen ziar. ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah yaa ngi en direct. voilà ñu ngi leen di nuyu di leen. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.